تعبتي أحمد بن أبدلاي قسندي وسانني أن لاي Bâtiment plus import export ci Touba mbokki ak si ngène lepp la ngène été wolti ci walu karo import karo ba gën karo ba nga xamanteni mom lañuy été wo ci mbolem aduna wërgal kep japp len ay karo yu ñu importé ba Espagne Italie Chine ci dëkk yi gëna maga mag ñu xagne len ci walu ligéy karo dama ni mbokki bu ngeen ko été wo ci même réew bâtiment plus import export du ci morom waw ñoo len yembal ay karo sol faïence Italie ay grès céramique italien ay faïence espagnol ay sol grès italien 40 sur 40 30 sur 30 60 sur 60 ay grès poli italien 60 sur 60 carreaux de haute gamme ay grès italien tout genre faïence venant d'Espagne 25 sur 40 20 sur 30 damani amna nou ay produits jogé Inde 25 sur 37 wala yenen gossi aduna wërgal kep ay faïence pour sen cuisine bu ngeen bëggé mu daru rafet lolu bâtiment plus import export axina maktaba Touba daru sam si Touba daru khudous mi ngi si yonu daru murti mbokki talibé bu ngeen fi accès fek fi bay serigne lay mo len yembal lepp luy tukay ngir ngeen jamu yalla ngir yok xam xam ngir seni geussu damani yamb na fi alquranul karim ulumul quran ulumul hadith amna ay tere xam xam yu wute ay fiqh tawhid tasawuf bu ngeen beugé tarikh histoire wala géographie lepp fi yamb ay tere xam xam yi magni bind bu ngeen beugé ay tere version anglais français lepp nga fi dal ci maktabatu Touba daru sam ay tere serigne elhadj mbaki borom xam xam bu mag ba def ko ci wolof di waxe serigne touba mbollem tere serigne touba yene fi ci wolof ak it ay khassida yu serigne abdourahman mbaki bok yi gëna bu ñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo ngi ndokkel julit yeb gannaaw ba ñu balé haq ñep balu haq ñep yalla ñu yalla boole jéggal ndokkel julit yeb ci wër wi nga xamné ci lañu dugg yalla ñu yalla may ñu aggalé ko jamm da fekke wat ko dewet muy wer wo xamne sunu borom mi ngi boole ci wer yi nga xamne mom la tudde al ashhurul hurum waye amna ci fukki fan yo xamne suñu borom joxagn nako am lum ko don wané suñu demé ci alquran dañ ci fek suñu borom du wa du giñ waye lamuy wané daf ñuy fek ci suñuy waxin ak suñuy deggin mu jëfëndiko baat waat yoyé daf né wal fajr li fek limay wax du dañ li fek fajr mi ngi am du dem ka dik limay wax du dañ li fek fukki fan yi nga xamné mo jëk ci wëru tebaski mi ngi dem ak dik wal fajr wala yalin ashr fukki fan yoyu nak ben ci ponk l'islam yu mak yi daf ca nek muy hajj makka waye ñi nga xamne aji wuñ makka yi amna joxogn buñ leen ca joxogn muy mu bok ci as-sunan al-muakkad muy tabaski bis bop suñu borom daf cey sembeertal ay njeggalam ci ku jéggul suñu borom daf cey far ay recc recc ci ku nang ne def na ay recc recc waye suñu borom daf ci yëkëti ay daraja waye daf ci nangu ñaan mom rek mo xam lutax waye bis la bop ci ab julit ñangatum kessela ab julit war na ca jang nangu lu yalla dogal ab julit warna ca jang lum yor yalla ko mom sa su ko laje warna ko ko delo waye ab julit warna ca jang yar sa njabot be sa bo ne yalla neena duñ ko tek bab muy bisub top yalla di bisub sante yalla nak niko ab jam di defé mu tuddu sante yalla moy sude bis bu ni demé mu fasiyene tek tankam fako ko yalla teglo ci bisu ba jare ko ci njangalam yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamne mo wax ne bisu tebeski bu ñewé ni lañ cey def moy ñu waaj julli ji buñu fa buñu selmale ci julli ga ñu delu ci kër ya
lewetal gatt ya neena kuko defé ni mu ko waxé jaar nako fam ko jaar lo waye nak ko xamna da lewetal doora julli ji am nak ndawal waye bu ngi ko tudde mu ko tabaski muy lu yomb deg aw inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalli thumma narja'a fananhara فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا ومن ذبح قبل فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء جيفانديكو نيغول سيني بولام تيباسكي نك داي لابال اب خول دا فاي ديندي سيك ساكا لا تاي تكتال موي سيني بوروم ريندي نولا ريندي لونا kenn ci jaamam ni domam jum jur bëgg ko lool gannaaw bu mu ko sabab loolu yagga yag yalla jox ko ko waye muy wey di sabab lu di ñaan ba yalla jox ko ko bam yaakaaru mu ne ko rendi ko teggu ci baat kam doon rendi teggu ci baat bu fekk yalla ko diglé ay ci kam ko andal amit ci coobare suñu borom ne bu fekke yalla ko digle ayta mo la ko joxol ndinkan la ndinkan nak ki ndinkané sa bu né anam da wara mel nam melon bu melé nam melon sax sam nga dess na waye da wara gën nam melon ci la ko sunu borom wéccé ab gatt wa fadaynahu bi dhibhin 'azim wa nadaynahu an ya ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya kon day label ab xol ci sik sak digeenti nit ki ak boromam waye yit djubluk tebeski du tour deret kasse bokuy bu tebeski di djub li epp ci ñi tay wax lañ tay wax wésu wut xar dana am waw wala deet te mo ne xamuñu ne tebeski xar dana ko def xarum tapanga diko def xarum tapanga sax amna ñu ne mo ci gën xaram bu jigen diko def bey bu gor diko def beyu tapanga diko def beyu jigen diko def ñu soko dem ci nak la nak di reey reey kon wala geleem tamo wuñ ko ca li fek xar ak bey nga meena am lutax xar rek bokuy dañu ne ci reew mo xamne dañuy farfarlo ci lepp ba ci diina ji nga xamne sax ñepp ci bokku yam jak jekkon na kenn ku nek fam far gis kam faral teur xarum tapanga ci fañuy julle wala ci eutamba rendé ko muy am tebeskem wala mu teur fa xarum jigen bu fekke yon tare wuko def ko am tebeskem lima djublu ci yon nak moy ñom dañu lay ne suñu wëyé dara xarum jigen ni lek tay xar dootu am waye julit bu ko am tam seuf fa mo fa seuf setu ca li ak la luddul ligalu suñu borom suñ ci joge dem ci beyu gor ak beyu gor wuñ tap ak beyu jigen yoy yep nak munta masé baña am su ko defé nak kenn ku nek kam faral jaadu won na mu joxe bind ci ne xar dal du tebeski xar dal du tebeski bey man nako wu gor ak wu jigen wala xar muñ tap wala xar mu jigen motax li tax tudul nak ak gellem te ñew upp xar ak bey yalla neena soxla wut yap wi soxla wut dara diñ ci tour waye kikoy tour nako ko jaral rek lan ya dallaha luhum luhumha wala dima'uha walakin yanahu taqwa minkum ndaxit kum ko jaral ku ne xam na ci jamono ji ñu tollu lek lek nit tek loxo am xar ne ñaata ñu wax ko ndeg go xamne man na leneen luddul am xar waye yalla day set lek ko ñor ba xam jaral nako waji waw wala deet su xole jibam atunuko na dem wuti xar muñ tam ndax ñu bari tamuñ ko te mo ne ñene yunus sallallahu alayhi wasallam jefandiko nako su ko amul mu dem wuti xar mu jigen su ko am mu dem wuti bay waye li ci duggal li tax ñepp joxañ xar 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 lu bari wut nak faaw ñeug yok yoonu yaxantu mo deme non amna ñu koy wuté nu nek ba sax di wuré
wouré ngir am am xam wouré moy lan da ngay dégg ku nan ñun diw ñom fi ba tabaski ga so defé ni wala nga jëndé ci ñun nangam man nga ca amé numéro bu lay jox xaram tabaski bokuy nak lu ci nek ciosan la da wara rafet li yalla di diglé tabaski lepp né nañ ko wuti diglé walé wu ci ñu diko wuré nak wuré moy carte rek num gëna yomba xamé da ngay dégg ñu nak ku woté ci numéro bi man nga bokku ci ñi tan jox la xar su fekké xar la tax di woté yaangi wuré su fekké amum xar tax ngay woté yaangi wuré buñ né ku jënd ci barab sangam nangam lu tol nangam man nga bokku ci ñi jox xar su la ca taxé jënd yaangi wuré am xarum tabaski té nak yalla du tek jam bi lenn lo xamné xamut né man nak la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha su fekke xaram bu bax lañ ci bëgg dal ba tax ñuy wëré ngir am xaram tebeski jëratuko ndax wutlo wuñ ko nona neewuñ nako nit carte am ko na nit bokku ci promotion am ko su fekke bokku ka dal mo la cey tax am loola carte do mo la tuddu ku jënd nangam man nga am ñu jox la ci xari bu la taxé jënd ci xar ya nga bëgg waye jënd taxula jënd bëgg jënd taxula jënd soko ci amé nak da nga wuré yalla ñun yalla mësul ci bop pass pass wayé nak suñu gëmé na yalla moom xar mu mag mi mu diko soow ñoru ko ci la ko ci ñor moy ne ko jaral waaji rek te yalla tax yalla tax wayé bokk yi ñu delu wacc bu tabaski jubé am nañu jootu ñu bëgg gis kenn ndax waxi xar te yalla xam na ni amuñ xar yi ñu joxe man na am sax ñu am xar yi ñu joxe kenn mom du ta muñta ag muy ak ñi ci dess motax ñi am xar yi ñu joxe war nañ ci def social bu baax baat bobu rek lay wax nit ñi man ko xam social moy lan moy tan bala tebeske ñew ñi nga xam ni seen loxo jot na seen gannaaw ku loxom jot gannaaw moy ab xibon nga xamne loxom yi day sew ru fu ko neex lam jeme ko fa koka buñ ca tanne eub lim ci kuy am nangami temeri xar ku ne xamne nangami temeri xar eppunam tebeski waye nak am am lañ wax am am la am yow nga ne kenen am ñu tan ci mbolo mo xamni mi ni rew mi dundé dana ti ñom lool bis ba aksi ta lewetu luñ am xar am nañu dañ fay doxé genn dëkk bi bañ ko fekké dem fenen mu fekk leen fa ndax dañuy wax nak kër du tass gannaaw borom ñoñu ñepp nak mo nañu sutural dëkkëndo wut ci tuyaaba nek bañ ne ginnaw suba la nga bet ko ndank guddé waccé ko fa dem ñu baña xam ko waye ne da diiw ko mom lolu dana tax ku ci nek def ko ci sagom sagu ci ak njabotam ak ñem dekkal su fekke ñoo ngi rek lañ ci baye xel waye mom momé ko joxe bu ca waji amé yool rek du xagn yool bam ca nara am ndax buru nak mom du lewetal kon ñi ne ci ginnaw te seen loxo jot seen gannaaw mënuñu dara jëm taxuleena man way nañ leen di gestu ngir yalla te yalla rek tax waye diko jox ño xamne dañu koy seuf ci seeni auto di dem diko poukere wo di lim nan diw mama jox me diw mama jox me kenn ku nek bëgg bokk ci ñami lim nan jox nako mu toll nangam lolu yalla nek tufa saabu fay joté bay ba mu séti keneen ku koy fay ku dul yalla motax muy xew xew bu am solo bo xamne du xar kesse mo ci am solo waye kikoy def nako def te yalla jaral ko ko dal waye bis la yoy kuko man bum tankal nit ñi nak nan allahu akbar la ilaha illa allah ci kaw ba ken dutu meuna nelaw waye su tebeski ki dese ñaar ba ñetti fan ba tebeski ki jall nay faral di wax lol allahu akbar la ilaha illa allah wal ni koy defena mom lañu tuddi ayyamut tashriq mom la suñu borom di wax ne wadhkurullaha fi ayyami ma'dudat lolé mom ñay ak ngir aj ñoo ci bokk yam genné wu te kenn kon
gennaw yalla soxlawut deret di soxlawut yapu wi xar mu reey mi amaluko ci solo xar mu matum tebeski lañ wax waxuñu xar mu tollu ni tolluna waye xar mu matum tebeski lañ wax te bokku yi kat ku ci am ngenté da ne ko jaral lu nek ben ñam ko sikkal bañ ko yapp ñaarel ba yit gatt bañuy teural ci ëtt ba diko défarit ku ko xol xamna li ab gatt de gëntan la ta fekk gatt bi tuddu moy bi mëna tebeski rek waye ñigg kawé gi amu ci ndariñ bëjeen yu gudd yu amu ci ndariñ taxaway ba amu ci ndariñ nopp yu gudd yu amu ci ndariñ lay la nga ci gannaaw guddum amu ci ndariñ nga taxaway ba natu kay bu reey biñ koy nat naan xol leen xaram mi amu ci ndariñ yalla soxla wu ko ci la ca yalla soxla moy mu jaral ko ko rek mu def ko te yalla tax kon bis la bo xamne donte danañ ca togg ak yami andal jëfëndiko ko la ca gëna mata sante yalla ñu xamne gatt bi ñu teural lewetal ko da am digul suñu borom ci lool yow nga am ci digul suñu borom waye woromi bokku la amna nday am bay ak mbolim li ñi am ci bokku da koy am donte nak lolo tax yalla sak ko waye kuku teureul diko lewetal mu xamne du poukereew ndax lo xamne bala nga ca beg bakkan daro dara wayefu ca bakkanu xar la wax wala beuy su ko defé kor ñu bal ko xel bu baaxa baaxa te ñiko manet ñuy bal xel niñ dekkal te mënuñu ko bokuy baamu du wax je bari waye fatali la ko xamne am nga lu upp fukki xar yuñ la jox sakantuma ay temer uppunam tebeski bala tebeski gi ñewati xawna lemu wessu waye su benene buñu woré rek nañ tambalé xol ñi nga xamne soxla nañ ko te mënu ñu dem di wax seen bop señ mag bi amna ku ne ko won ñaanal ñu mu taw muna taw de yalla ko mom mba fonk ngeen azaka ci walu mbay ni ñene ko ah kay koko ne ko ah kay muneko nu ngeen koy genné muneko budé mbay dé buñ wagné juroom ñenti tank budé ngar lañ bëgg def wala jaak ba ben ba ben jéggo ba dañ koy ber def ko azaka muné lool day azaka la waye su ngeen gennété su ngeen wagné té juroom ñaari tank ñett tank ya def leen ko azaka gannaaw jangale kat la won nak dañ ko né lutax ak nakamu koko ne ko xana lool ñew ci alcorane muneko ah kay والذين في اموالهم حق للسائل والمحروم حق للسائل ما يكون خمنا منوكو لي ما ريش ني جوخ اسكا جيغي ديكا واخ ناخ امنا فسك تي من نا نيو واخ لا بوب غا باي فبن خاج با نيو واي بن حق للمحروم عن السؤال كو خمنا امنا فسك تي مونتا نيو با منوكو بولس ني جوخ اسكا ناخ ملوكو ملو ملوكان كو waye munta ñew de la wax bopam ndax yu bare tax munta dem di wax bopam kenn sax far koko nga diko fa fek ndank buux koko yaak mom ak yalla ngeen xam ta nga bañ mere ko bis rek nan xana tay la waye ad yep mako yoral am tawskem lola yakuna te kat eulek yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena yalla nit dana ko taxaw ne ko fayma mu ne ko luma la amel lu bari la waye suma jile rek biñuy waxtan biñuy fatlanté moy bama joxé diw at sangam ak at sangam ak sangam at mu jot ma jox ko tebeski lolou xana dama ci fay dara mu ne ko lo ci djiblu won mu ne ko sa djemmu ci mu ne xara ma laaj ñim doon yoni ñami yoni ñami laaj nak tekki wu da xamul waye até mo laaj doon ñu ne ko dedet da bëggoon nit ñi waxtané ko rek moko ko jox at mu jot dong yalla ne ko lolou amon nga ko ca waxtane won dañ ko jeexna moy ñi nga xamne mom la alquran di wax yent bi khul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ci du ñoo ma wax la ñi nga xamne ci ëlëk dañuy perte lañ defon lepp munako ah kay ñi mu doon munako moy ñi nga xamne dañ doon sak di sanni manam tibbu ci gerte gi di sanni ci all bi wala di sanni ci ndox bi bu de all bi sax man ko gissal waye tibbu gerte sanni ci ndox bi ci biiru ndox
amna luñuy ji lo xam nga tibbu di sann ci ndox mi waye lolu ak defar la muy ciap ciap ku koy ji day tibbu di sann nga defene day yak waye ke mom djiblu wu ci dara luddul ñu nan mo koy joxe yalla ne ko amon nga ko jax wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a jappon nañ ne lañ doon def lepp baxna ndekete yo daño yor lu melni ak sendal di ca rotlo nit am ndox man nay rod di soti waye dara du fenc sendal gi man na toyel touti waye du fenc sendal gi motax suñu fal lu mbak ne wonna tax ba ca nit nan geedje euleuk moy ba yalla tax rek waye su fekke nit tax da kay wutal ban ban lum ca def mu jall yalla ñu yalla defal de nga top te fekk lawnu ko te man lawnu ko luñ cey def yalla tax te musul shaytané ki bakam غفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين امين مكتبه توبا دا خو سامبك يمبنا في لپ جومتو كاي غير جامو يالا اي كروس سي جاد اي ريو جالا بيو باخ باخ توخاي نك في لا فك باخ لو نين سي بوج موغي في سي مكتبه توبا دا خو سام امنا نو اي بارفون يو نخ نخ بايكو سي ادنا ورغل كاب اي سيكي امريك سيكي غيرلين اي بارفون يو جيم سي سافرا بو نين بغي اي مول خاسيد مول اسنان ولا مول ايطالي دالا جان دارو مينم خاسيد واي تيميت يمبنا في بلاسيفيكاسيون فوتوكوبي ان كولور wala noir et blanc fi ci maktaba Touba Daru Sam ñu fi wéccéku carte de membre Touba sa kanam nuxu daaxé di mbokk yi gaw leen gaw woté ci numéro yi di 77 233 2439 76 673 1883 wala 76 671 0919 maktaba Touba Daru Sam moy barab bi leen yembal lepp luy jumtu kay ngir xam xam jaamu yalla wala ay yéré yi wayu lepp leen fi fagu ngir seen banex mo len yembal ngir sen taru wañ 25 sur 37 lepp mu di neex waye nak mbok yi ñew len ngeen découvrir sunu ay lumière am nañu ay contact dernière gamme ay lumière intérieure wala extérieure am nañu ay spot sol escalier sen salon fep fu ngeen mëna bëgg ci biir kër gi bu ngeen bëgge lumière ci kaw kaw ci kaw mur bu ak ci len bâtiment plus import export mi ngi ci Touba Daru Khodous Dakarlok marché bi ah mbok yi neena lumière décoration ngir sen chambre sen salon sen balcon liñ la ci defal amul fenn waye nak ay ventilation assortie de luxe ah kana nak mom li lu bess la dama ni tak mani ay miroir sen salle de bain bu ngeen beugé ay meuble de salle de bain fi anam yu mo ci ayib ay lavabo commode miroir led da ngay lal rek mu tak li nak mo xarala dama ni du kenn kudul bâtiment plus import export évier ci mbollem xet waye nak baignoire deux personnes ba ci une personne mbollem xetu robinet ngir sen salle de bain ngir sen keur sen wañ fep dal ci bir keur gi robinet yemb na waye nak réservoir 5000 litres ba 500 litres tan sa blo neex lay doon bu ngeen beugé nak peinture jappelen ni ñoy na numéro un des peintures canadien ye gëna bax lolu ngeen di peinture avec étanchéité.